أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما موه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. mbokk yi dellusiwaat nañu ci seen série bi di koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye muy leeral ay tomb yu jëm ci wàllu koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye oustaz ñu bare bari seeni doom yu majouragul bu ñuy woor dañu naan xale buy woor si ndax lay wooral di telay xale yi ak koor ba ciy sonn lool sax te am na xale yoo xamante ci dañoo bëgg a woor lan la ci shariatul islamiya wax. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Mortala jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ni topp ci sunu site bi di Benno 28 sëriñ Mortala ndax gone lislaam da ko digal woor ak ndax gone yow mi nga xam ne yaay waajuram wala yaay kilifaam da nga ko war a digal muy woor bu dee ci lislaam amul werante ne gone koor waru ko maanaam nekkut loo xam ne suñ borom dafa sàkku ci xale bi mu woor kon loolu moom ab àtte la bu leer naññi léegi nag ndax yow mi nga xam ne yaay kilifa ak gone gi da nga ko war a sant woor wala waru ko sant loola day aju ci xale bi ak tolluwaay ba mu toll ak ci éducation am na xale boo xam ne kenn du ko sant mu woor ngir xam nañ ne dafa toll ci croissance maanaam dafa toll ci ak màgg te xale bu tollee ci màgg am na lu muy soxla ci ay nutriments ci ay ferñeent yoo xam da ko war a jëfandikoo bu fekkee nag daa tàmbale di woor foofa mën naa dem ba nekk mag ba soxla doole foofa mu néew fa doole am na xale boo xam ne mën naa toll foo xam ne mënees na koo digal muy woor ndànk-ndànk ci niral bu wooree benn fan tëbal ñaari fan wooraat beneen fan koor googu koorug lan la du koorug farata waaye koorug tàmmaloo ko jaamu yàlla rek la kon ngir nga digal ko wala nga bañ ko koo digal day aju ci circonstance maanaam tolluwaay bi xale bi toll ci ay atam ci kartanam ak ci yow ni nga ko bëgg a yare waaye li wérte wóor mooy lislaam sëntu ko koor la gën nag ci xale mooy gépp jaamu yàlla goo xam ne bees ko santee du wàññi dara ci wérgu yaramam ak xelam ñi di ko sant waaye nag di ko def ndànk-ndànk ni nga xamee ne bu doon julleet dañ ko koy sant ci anam ak ndànk-ndànk ni ko yonante bi jàngalee bu dee koorit manees na ko sant waaye nag nañuy bàyyi xel wérgu yaramam bu baax a baax bu fekkee mën naa wóor bëccëg gi sax bàyyi ngoon gi ngir xam nañ ne koor gi moom du farata waaye entraînement rek lay doon entraînement nag bu demee bay lor mën naa jur musiba waaye buñ ko gëmloo tamit nag ne ko sa koor gi baaxul kooru si ndax la loolu kon day jàpp ne moom xale bi kat wërta jaamu yàlla wala bu jaamoo yàlla yàlla da ko dul nangu wallahu aalam. jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye ci ndaw ñi ak koor gi kon yéen waajur yi yéen ndaw ñi atte baa ngi noonu la demee bu ñu leen ci forcé waaye mën nañ leen cee tàggat te bu ñu leen ko teree itam li fekk jurul leen ngaañ jërë ngeen jëf wéy leen di ànd ak koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye ci chaîne bi di Benno 28
dee leen partager tey abonné ndax lépp xam-xam la ngir mu yaatu jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi laa silta dayfan كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما موه seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.